Sen Sport 221 dal leen ak jàmm ci xibaari tàggat yaram yi dañu koy doore ak ki nga xamante ni moo di Habib Diallo di attaquant international sénégalais di évoluer ci football club bi di FC Metz nekk ci France. kii di xibaar baa ngi xam ne gannaaw Tottenham ak Chelsea football club jamono yi la ñii di waa Leeds United di football club bi nga xamante ne mi ngi soog a egg ni ki ren jile foofu la ci Premier League bu Angleterre dugg nañ ci dossier wu kii di Habib Diallo mi nga xamante ni ki ren ji saison bu baax la def foofu la ci France. comme ni ngeen ko xamee Tottenham yàgg ko topp depuis mois de janvier bi ñu wan ginnaaw loolu nag ki ko xamle woon moo di agent bii di Thierno Seydi. Leeds United di football club bi nga xamante ne kii di Marcelo Bielsa moo leen di coach jamono yi la ni ki ren ji la ñu egg ci Premier League bu Angleterre ki ñu tëj ba daal jamono yi mooy ki nga xamante ni moo di Habib Diallo toll ci 25 ans nga xamante ni ki ren ji saison bu baax la def dugal lu toll ci 12 bi ak 3 passes décisives yi nga xamante ne amal na ko foofu la ca Metz njëg gi koy génnee nag foofu la bu ñu koy xayma dina toll ci 15 ba 20 millions d'euros. Habib Diallo mën na dem foofu la ca Angleterre gannaaw bi nga xamante ne Chelsea football club Tottenham ak Leeds United mi nga xamante ni ki ren ji la ñu egg ci Premier League bu Angleterre. buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bi FC Metz nag ñoom pare nañu ngir remplacer ki nga xamante ne moo di Habib Diallo ak jeune attaquant bii di Ibrahima Niane toll ci ñaar fukki at ak benn. dañuy woy ci transfert yi ba tey Manchester City gannaaw complète signature ki nga xamante ne moo di Nathan Ake léegi nag jublu nañu ci dossier ki nga xamante ne moo di Kalidou Koulibaly. buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bi mu ngi xam ne ñii di waa Napoli yóbbu nañu somme bu toll ci 55 millions d'euros foofu la ci Napoli ngir mën a am kii di international sénégalais bii di Kalidou Koulibaly waaye nag dañ leen ko delloo li ko waral nag moo di président bi dafa soxla somme bu toll ci 150 millions d'euros te mu ngi ko yaakaari ci ñeenti joueurs yi di Kalidou Koulibaly ak ki nga xamante ne moom la ñuy wax Milik Fawzi Goulam ak ki nga xamante ne moo di Alan lii mooy liste ñi nga xamante ne ñii di waa Napoli pare nañu leen ngir jaay ngir am 150 millions d'euros tax na ba président bu Napoli bi jamono yi mu ngi xaar 70 ba 80 millions d'euros ci Kalidou Koulibaly. Manchester United nag kayiti xibaar baa ngi xam ne de pare nañu ngir yóbbu somme bu toll ci 70 millions d'euros ngir signer international sénégalais bii di Kalidou Koulibaly. bu sukkandikoo ci kayiti xibaar ba tey mu ngi xam ne ñii di waa Manchester City proposé nañu Kalidou Koulibaly salaire bu toll ni bi muy fayee ko foofu la ci Napoli jamono yi waaye taxul ki nga xamante ne ñoo di waa Napoli accepté li nga xamante ne moo di offre boobule ñu ngi xaar Manchester United mi nga xamante ni pare nañu ngir teg ci taabal ji lu toll ci 70 millions d'euros. transfert yi foofu la ca Europe ki nga xamante ni moo di Paulo Dybala kayiti xibaar yaa ngi xam ne ñii di waa Real Madrid ñu ngi def ay pexe ngir mën ko am foofu la ca Bernabeu ba sukkandikoo ci kayiti xibaar mu ngi xam ne ñii di waa Real pare nañu ngir offload ki nga xamante ni moo di Isco wala Toni Kroos teg ci lu toll ci 90 millions d'euros ngir mën a am international argentin bi di Paulo Dybala kayiti xibaar baa ngi xam ne ki nga xamante ne moo di Andrea Pirlo nekk coach bu es foofu la ca Juventus bokk na si ñi nga xamante ni daal bëgg nañu lool am ki nga xamante ne moo di Isco ci seeni équipe kayiti xibaar baa ngi xam ne ni ki daaw ci waxtu wi kii di Andrea Pirlo dalal nañ ko ci télévision muy wax ne ngir nga mën a gagner Ligue des Champions foog nga am ku mel ni Isco ci sa équipe loolu nag tax na ba ñu foog ne ndax kii di Isco mooy doon joueur bi nga xamante ni daal ñii di waa Real Madrid dinañ ko jox ñii di waa Juventus plus 90 millions d'euros ngir mën a am Paulo Dybala. ki nga xamante ni moo di Willian di international brésilien bi nga xamante ni kii di xibaar yi ni ki tey jii xam na nañu ne génn na Chelsea jamono yi kii di xibaar yaa ngi xam ne mu ngi foofu la ci Arsenal di amal li nga xamante ne moo di médicalam ñu ngi séntu ne sax li nga xamante ne moo di transfert boobu la dina officiel ni ki waxtu yi ñu dëkkmal. fi ñuy jeexalee xibaar yi mooy ki nga xamante ni moo di Takefusa Kobo nekkoon foofu la ca Real Mallorca te nekk jeune bi nga xamante ne ñii di waa Real ñoo ko able woon kii di xibaar yaa ngi xam ne léegi transfert am officiel na dem na foofu la ca Villarreal ñii di waa Real abal nañ ko ñii di waa Villarreal fii ba 2021 kii di Takefusa Kobo nekkoon na joueur bi nga xamante ne bari na yeneen équipe yu ko doon topp ki ci mel ni Osasuna nekk foofu la ca Espagne ak Granada waaye Villarreal door na leen ngir jël ki nga xamante ne moo di japonais bii di Takefusa Kobo. Villarreal nag kii di xibaar yaa ngi xam ne dañu qualifié ci li nga xamante ne moo di Europa League lii nag bokk na ci li nga xamante ni may na leen doole ngir ñu mën a signé ki nga xamante ne moo di Takefusa Kobo officiel na foofu la ca Villarreal. kii di xibaar yaa ngi xam ne kii di Takefusa Kobo dina nekk foofule ba 2021 Villarreal nag dinañ ko présenté ñi nga xamante ne ñoo di média bi niki suba bu midi jotee foofu la ca Villarreal. loolu moo fi ruuse woon ci xibaar ngir bañ dara rëcc leen ci xibaar yi tàggat yaram yi da ngeen di abonné rek ci seen bii di Sen Sport 221 the best sport channel.